ji qasida gi mutafaa'ilun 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 bu ma kaamilul di la way du jekk du am xorom mutafaa'ilun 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 bu ma kaamilul di la way du jekk du am xorom bu ma dee nafar sama bindi ngor du ma soxla cër ca la wuur ya yor ki ma tax di gor kase laa gërëm bu ma songu mbër du ma songu mbër te ku ñëw ma tër kama ngem ba tër kanu fal fandar ba nu tëj këram nit a ku xolam magakum xelam te di cam su xam ku mu xes ba xam jote ko xolam du ko dee si jam sama dund gii sama bëgg gii jote may ngërëm yu ma Bamba mi gërëmee kasee ma ci doy ndaxam ne ca jur ga sàmm ba gën sëriñ bi di sàmm gën ne ca gétti buur ya di am yafal dërëmoo ngërëm defu tef fa sàmm ba sàmm ba saw ma ko weddiwul aka maa gënal ma di xejj boobu këri buur la xam mbàkke morso boo dagg wodde may la ma tànn jël lu mu gàtt gàtt gënal ma mbubb ma buur ni am mbàkke morso boo dagg wodde may la ma tànn jël lu mu gàtt gàtt gënal ma mbubb mu ma buur ni am ku la am de am lu fi am ami taxa am ndaxam ku la xam ba xam li nga am nga may matalu cëram nu ma def di kenn ci ñii la gëm di la toppitam la mu saf ka ñam kase moo ko xam ak a saf xorom dafa dàq lem ku ko ñam du xam ku ko moy du gëm ku ko moy te it ku ko weddi jaay na la bakkanam mbàkke yaa ngi maa ngi la soxna yaa ngi njaboot gi am lu nu man di ñàkk di fii di fee keranan la am lala njàmme jàppe ba ëppe ñépp ci yow ndaxam ku ma ji ma xam xañ doona lii ci way la du làq ndam la ko njàmme jàppe ba ëppe ñépp ci moom ndaxam ku ma ji ma xañ doona lii ci way ko du làq ndam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ku jóg di màggal li Yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital. ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.